waaye li may tàggoo rek ñaar la. signal bi ñu dagg ci Sen TV woo naa kilifa yi ki ko jiite jëluma woo naa ko mu jokkaloo ma woo ko muy sone jëluma woo naa ko ñaari fan yu tegaloo man doxuma sama intérêt Sénégal lay dox tiit Bougane Gueye Dany njëriñu Sénégal la parce que emploi yi ni fii ñëpp bokk ci kenn dara ay jàmbur lañ mu jël leen te bu neexee bu naqaree bu weer dee mu fay leen kooku président da ko war a lëng xam ne mu ngi koy jàppale mu jàppale ko daaw ba ñu daggee signal bi coupé ko 31 décembre moo fekk ma seeti xaadim bu njaañ bi may ñëw oo naa leen jot naa kilifa gi wax naa ak man la ma ko waxoon ni defoon na ko waaye bi ma ko ooyee bii jëluñu ma te buñ ma xeeb buñ xeeb sama appel buñ xeeb sama wax dara ju fi nit mën a yor gisuma la yàlla rek laay gis man yàlla rek laa gis gisuma kenn gisuma ko jiite gisuma ministre gisuma député gisuma borom alal gisuma kenn mais Bougane Gueye Dany kilifa la am na loo xam ne boo koy def ak def ko Iran du benn suñ gisee lu leen neexul baa ñu gis lu leen jaaxal nañ ko óolu ba mu ñëw su ñëwee ñu toog ci table bi waxtaan ne ko ñun kat wax dëgg yàlla sa télé bi dañoo gis nangam ak nangam ak nangam suñ sañoon nag ñu bañ a teg lii ak lii El Hadj Ndiaye ñu def ko noonu wal fajiri ñu def leen noonu mais defuñu ko Bougane lettre lañ leen yónnee mise en demeure man bind ma lettre mais Bougane bu ko bind lettre kilifa la te jàmbaar la te dañoo xamul Bougane beneen doomu aadama la ku garaaw la ku doy waar la suñ ko xamoon dëgg dañ koy moytandiku man Bougane suñu bopp ñu boole yàllaa ñu boole Serigne Abdou gën suñu jataay man ak moom ak sëñ Abdou ci lañ ko gëj a gisee daf ne ma Ibrahima na nga jàpp Bougane na nga jàpp Ibrahima sëñ Abdou ñu dénkan te moom murid la te li mu defal sëñ Abdou mosu ko defal kenn moo tax ci ay temps bi mu fi defee lu mel noonu ñuy coow may leen kii sëñ Abdou la njëkk a teral di avant muy teral am murid ni moom mu teral na sëñ Abdou ci man la daan jaar danañ ñëw 10 jours wala 15 jours gàmmu Tiwaawan avant gàmmu Tiwaawan dund ba yëpp ci loxoom la nekk maa leen di tàntal ci daara ji kon téléem di télé as ñu bañ ko ba ne Sen TV moom mi ko ñoom ñi ko copié ci lañ bokk parce que Sen TV seen lañ wax Sen TV nit du yàq alalam kon bu ñu leen coupé ci façon bi ñu wëlbati ko jaar ci beneen yoon buñ mën a wane nit ñi li xew dara nekku ci dañuy waxante dëgg lu defu waxu lu aay di njàmbat waaw lu defu waxu lu aay di njàmbat xanaa lii lañ bëggul mu feeñ mais ñu ngi feeñal yeneen nañ oo Bougane kilifa la nañ ko woo ba mu ñëw ñu ne ko sëriñ bi ñun de dañu am lu ñu gis sa gars yi di ko jàllale caméraman yi wala technicien yi muy nangam ak nangam suñu sañoon nag nangam mu ne lu ngeen ko bëggee ak lu tax ngeen xalaat lool suñ ko waxee lu logique nangu mu fekk si leen su ko nangul mu wax leen di tax mu di ko def ñu trouver terrain d'entente waaye lettre nga yónnee ko kilifa ci biiri njabootam ñu teg lettre bi mise en demeure mooy ñu ngi leen di avertir ñu toog ñoom it ñu continuer lañ doon def parce que man li fi may gis nii nag boo ma waree wax ak man te woo ma du ma toog di la seetaan looluy kilifa ñu mën nañ ma ko yónnee mën nañ ko yónnee amaat mais yow mii kilifa gi nañ la woolu site bi ki ko jiite lañ war a woo parce que mooy kilifa gi télé bi ko jiite muy Bougane nañ buñ ko xeeb di ko yónnee lettre ci biir njabootam du yoon parce que kilifa la kilifa dañ koy jox cëram yonent bi moo ne i'atu kulli dhi haqqin haqqahu nit ku ne la moom jox leen ko Bougane xale la jeune la am jom lool jàmbaar lool nangoo liggéey lool sawar lool lii ko am ci sa réew doo ko téye ngay déglu nit ñoo xam ne kaña sax yëlifuñ ko kaña xam nga kaña wala mbott sax yëlifuñ mbottu men
yow ku toll ni Bougane mi ku toll ni Sidi Lamine mais ku toll ni El Hadj Ndiaye mais ku toll ni Youssou ne ñii di ay jeunes ñii di ay jeunes profité li Sidi Lamine xool liggéey bi mu fi bàyyi. Sidi Lamine nelaw ñuy coupé téléem loolu rafet na mais loolu rafetul parce que Sidi Lamine ni mu contribuer ci réew mi ñu dem di coupé téléem mais bu ñu xoolul sax bu du xale yi sax buñ juumee wala ñu fay liggéey juum mais ñu xam ne Pape Sidi Lamine mi fi jógee ñu xool ci moom bàyyi lii dana ma jaral ma déplacé wu ñëw waxtaan ak yéen dana ma jaral ma oo ki nekk kilifa mu ñëw ñu waxtaan mais wane rek maa fi nekkandi nekk continuellement yàllaa ko moom mais nekkandi la Senghor dem na Abdou Diouf dem na Ablaye Wade dem na Macky bu fi toogoon miilaa day dem na rafetal na teey laa koy ñaan na teey na dal na demee sago na teey na dal na demee sago réew mi ko laaj na teey na dal na demee sago ti mu moytu maag yow a ànd nekk Iran la àndal moytu leen ko de bari na ku ne la maag yow a ànd wallaay moo gaay a ànd day yër fii di yër fee rek waaw bu ñëwee ci Macky gaay mi déglu seeni xalaat daw dem ci opposition ba déglu seeni xalaat moom day jaabante rek xam nga lu mu doonam ma tëjalee la ko la sëñ Babacar waxoon xam nga bar xam nga ko xam nga jësit xam nga ko xam nga mbëtt xam nga leen man saalum la sëñ Babacar Si nee na jësit ak bar ak mbëtt bu ñu xuloo bara wolof yu neex la nag dama bëgg ngeen tegal ko réew mi ñu déglu ko bu baax lu intéressant la yow sax sa bind la sama bind la amaat mi bindam la sëñ Babacar Si nee na xam nga jësit mënul jéeri ndox rek la man xam nga mbëtt mënul géej jéeri rek la man bar nag man na yépp bàyyil xel li ma lay wax de bu ko fooyee de bar mën naa dugg ci géej gi tëdd ba heure bu ko neex mu waxtaan ak gisit yendu fa ba ngoone mu génn dem yenduli bar mbëtt ca jéeri ja waxtaan ba doyal bu subaa mu dellu ca jësit sëriñ Babacar nag nee na jësit ma dëkk ca ndox ma ak mbëtt ma dëkk ci jéeri ja ak bar mi man ñaari boor yi su mbëtt jotee ak jësit bara bëri ci réew mi wuu tegal ak bëri bar réew mi ak bëri ay bar dañuy dem ci jësit di dem ci mbëtt léebu neex la nag léebu ñëpp war a jël la nag kenn ku ne xam ne ñàkkul ko lay fréquenté di fréquenté sa noon sëñ Babacar daan na wax ne moo ko wax de kenn waxu ko la ne maa ko waxul dëgg sëriñ Babacar moo ne sama tubo yi xarit su ma gisee sama noon sol ko ma tey ci sama noon ñu ne ko lu tax ñu ne ko fa mu jaar ak moom ba jot ci tubay ja moo ma jaaxal moo tax ma tey ci sama xarit parce que yow boo fekkee sa tubay ma sol ko kii di sa xarit man may sa noon sol tubay sa xarit bii ma sol tubayam danga naan waaw Iran moom lu ko jox tubay amaat te man Iran jubóowuñu amaat di sama xarit waa léegi amaat moom lu mu seq ak Iran ba jox ko tubuy ci teemaa tey ci amaat boobu parce que su ma ko nettalee ba du ko wax Iran moo tax mu ne suma tubóo yi xarit su ma fekkee sama noon sol ko ma tey ci sama xarit ndax la sama noon wax ak moom ba jël tubóoy jalaa xamul makki téel ñaari yi ma la jox jëlal jësit mbëtt bar jëlal tubóoyu noon xarit bàyyi ko xel jaajëf jërëjëf Amath amoon nañu mbégte comme niñ ko waxee ñëw fii ci Sen TV mu jàll message bu am solo surtout ci Général